mu boobaa gisoon na Ahmad Fayda gis na Fayda gis na Cheikh Tidiane moom Cheikh Ahmad Bamba ba dégg ngeen ne radi anni sibtuhu Tijaani alayhi ridwaanu bihi jaani radi anni man liggéeyal naa yàlla man Cheikh Ahmad Bamba ba radi anni kontaan na ci man sibtuhu sëtu yonent bi ak Tijaani mooy Cheikh Ahmad Tijaani alayhi ridwaanu bihi jaani yàlla na ngir ma rek yàlla nekk ci moom loolu Cheikh Ahmad Bamba moo ko wax ci biir loolu Cheikh Ahmad Bamba nee na waliyu yàlla yi كلامه إذا دهاك يا بليد فقل كما قال الزكي عبد الودود كلام الأولياء لست أفهم لأنني أنا وهم هم Cheikh Ahmad Bamba nee na góor yàlla yi nag parce que xamoon na ne dana am lu ñëw te lii ñëw day ëmb lu rëy te dara gënul rëy xam yàlla séenoon na faydu gi séenoon na borom faydu gi muy wax ak àdduna kalaamu mu ne waxu gaaya suñ ñëwee isa dahaaka su la jommalee yaa baliit faqul na nga wax kama qaala zaki Abdul Wadud waxal li Abdul Wadud waxoon ñu ne ko Abdul Wadud lan la waxoon Abdul Wadud de daa ne woon kalaamul awliyaa lestu afham waxu li yàlla yi man yegg moo fañ yegg ba ma koy mën a dégg li am na ni ana ndax man maay man fa hum ñoom ñooy ñoom ñii surtout Cheikh Ahmad Bamba yi toog fii nii xaalis indiwu leen ndax kenn ku nekk xam na ne Cheikh Ahmad Bamba xaalis yi teelu ko woon benn mag nee na ma musul téye xaalis sax yéreem amul woon poche moom Cheikh Ahmad Bamba xam nga àdduna soo ci nekkee soo déggee ñu lay wax ne gaal gaa ngi dox ci biir ndox mi xel mën na kaa nag mu tax gaal ngay dox ci ndox waaye ndox maa ngi daw ci biir gaal bi soo ko déggee tiital xamal ne gaal gaa ngi bëgg a lab loolu lu muy firi mooy àdduna bi xaalis bi na nga daw ci kawam waaye bu mu daw sa kaw xaalis bi saa bu duggee ci sa biir xol yàqal na la ndax àdduna su duggee ci xol doomu aadama yàqul moo tax Cheikh Ahmad Bamba moom dafa sib àdduna sib day Shaafi'i di wax wa maa hiya illaa jiifatun mustahilatun alayha kilaabun hammahun ijtizaabuha fa in tajtanibha kunta silman li ahliha wa in tajtazibha naaza'atka kilaabuha àdduna dafa mel ni médd ay xaj wër ko soo ñëwee bëgg a laal ci médd bi da nga xëccoo xaj ya waaye soo doyloo médd gi xaj yi dinañ nekk seen xarit ndax bàyyi nga leen bëgg Cheikh Ahmad Bamba dafa fase àdduna bàyyi àdduna nit ñi jëm ci yàlla ba amul woon poos bu muy dugal xaalisam mu mel ni la Shaafi'i di wax inna lillahi ibadan futunan tallaqu dunya wa xaafu lfitana wa nazaru fiha fa lamma alimu annaha laysat li hayyin watana ittaxazuha lujjatan wa ja'alu saaliha al-a'maali fiha sufuna yàlla am na ay jaam yoo xam ne dañoo fas àdduna ñu ragal fitina àdduna daal di jublu ci yàlla dañoo xool àdduna mel ni géej ñu jël nag def yu baax yi teg def ko muy gaal teg ko ci géej gi àdduna daal di wéy dem ci yàlla kon ndekete barke Baye waxoon nañu du jëm waaye jëmm ju nekk ñu xàmmee ko te dara gënul am solo barke soo gisee tey ñoom ñu toog fii ñu leen di présenté liggéey la démb du tey lañ ko liggéey moo tax dañuy barkeelu ci ñoom ak ci Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu ak ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane jotaay bi daanaka su waxee ba pare sax daanaka lépp day mat ndax lépp mat na waxtaanu Ibrahima bi man a ëmb na lépp man daanaka dafa li ñuy wax dafa lañ ci sama sax xam xam nga pël yi dafa am lépp bu ñuy lépp pël yi nee nañ ñi ñett lañ ñuy waxtaankat yi ñett lañ tina tawa tiimaani ak e tiima tawa tinaani e tina tiima tina tawa tiimaani mooy am na kuy sentir kuy yëg te fekkee tiimul kayit e tiima tawa tinaani ak koo xam ne day tiim kayit waaye yëgul dara e tina tiima ak koo xam ne dafa sentir yëg yàlla may na ko may encore mu jàng encore kayit xam-xamu kayit tekki mu ne kooku saa bu waxee jombal nit maanaam dafa am koo xam ne dafa am may yàlla jàngul